dañu nekk mbootaay kuréel boo xam ne dañu nekk ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngu pour aar complexe culturel bu Nioro. Complexe culturel bu Nioro nag jamono yi ñu nekk dafa am benn wax ju fi jëpp mooy dafa am benn décision bi nga xam ne jógee na ci kilifa yi nekk ci dëkk bi pour ñu fexe jël complexe bi jébbal ko ci yeneen loxo. loolu bi mu amee ñun dañoo toog gis ay nit ñëw di fi natt ak di fi xoolaat biñ ko gisee ñu jege leen laaj leen lan ngeen di def fii ñu wan ñu ne fii kat dañ ko bëgg a def lu ñu tuddee abri provisoire police bi nga xam ne ñu war na ñëw Nioro. bi loolu amee ñun ñu woo kilifa yi ku ci mel ni maire pour leerlu waaye waxuñu dara lu leer ba def ñu waxaat ne dinañu woote woowuñu bi ñu woowee préfet mooy mu xamal ñu ne loolu maire moom moo trouvé local boobu pour mu ñëw abriter commissariat de police. léegi nag ci diggante ñaari wax yooyu xamuñ ñun fan lañ féete ak ban doxalin lañu am mu am loo xam ne dañ ko ñaawlu li ñuy ñaawlu mooy bu fekkee ne ñun dañoo loger ci complexe bii te du ñun dong am na salle de fitness bu fi ne am na restauration bu fi ne am na bibliothèque bu fi ne studio Baba nekk fi bu fekkee ne dañoo jox ñu loger fii ba pare ñu war koo joxaat ñeneen li gën a yelloo mooy ñu woo ñu waxtaan wala ñu jiital ci mbir mi lu ñu tuddee ñu yëgal ñu mais yëgaluñu ñun commissaire bi moom moo ñëw di ñu woo pour wax ñu ne dañoo war a déloger fii ñu nekk ñu def fi police. ñun nag liñ bëggoon a xamal nit ñi mooy que ne complexe socio-culturel du Nioro mënul abriter police provisoirement wala éternellement ndax complexe bi dañ ko fee tabax pour ndaw ñi. tabax ko fi pour ñi nga xam ne ñoom ñooy les acteurs culturels ngir mu mën a am njeexital ci yi nga xam ne ñoom loolu la ñuy yëngatu fii ci dëkk bi donc loolu moo tax ñu bëggoon a leeral nit ñi xamal leen ne ñun jóguñ pour ne bu fi police bi ñëw jóguñ pour ne soxlawuñu police déedéet ñun ay républicain lañ ay citoyen lañ police soxla nañ ko Nioro soxla na ko li nga xam ne moom la ñu d'accordul mooy fi nga xam ne moomeelu ndaw ñi la moomeelu acteur culturel la ñu bëgg ko jël salfaañe ko jox ko ay ñeneen ñu koy dëkkee te ñun si liñ jot a xam mooy délibéré nañ ci mairie bi ne commissariat de police ñu ngi koy tabax fële ci quartier Daaru Salaam waaye nag li ñuy for tamit si weewu béy mooy que ne dañoo salfaañe lool caxat-caxatee suuf soosu jaay ko ba pare bëgg a ñëw laqatoo si complexe bi te ñun duñ ko nangu taxaw nañ temm nag ba luñ ci góobe rek gar ko bàyyi complexe bi commissariat occupé ko mënu doon li nga xam ne dafay dooleel contribuer ci commune Nioro ndax lan ndax fii dañ ko tabax ba pare pour mu doon complexe socio-culturel commissariat de police dafa am bërëb boo xam ne moom lañ ko jagleel ba pare bërëb boobul dara mënu leen tere ñoom ñu dem fa sinon yoon maye na bu fekkee ne amul benn local bu ñu trouvé bu taxaw ñu def lu ñu tuddee logement conventionné nañ dem wuti logement conventionné mais complexe culturel bi nga xam ne am nay activités yu fi nekk ay nit logé fi di yëngatu ñu ne waat dañuy wëlbatiku ñu jël ko def ko ay commissariat de police réfectionné waat ko defaraat ko yeneen affaire loolu lañ wax ne ñun mënuñ cee d'accord mënuñ koo nangu bëgg nañ lool dëkk bi kenn gënuñu koo bëgg waaye nag dafa am loo xam ne loolu mooy dëgg te bu dëgg jotee dañ koy wax. doyadal ak tuutal ak ñàkkal fayda bi nga xam ne dañ ko ñàkkal fayda ndaw Nioro ak culture Nioro ñun loolu moo ñu métti mooy bërëb bi déjà c'est pour la culture c'est pour la jeunesse donc buñ ñëwee ñu ne dañ koy jël joxe ko pour leneen loolu déjà loolu neexuñu ñaareel bi même bu fekkoon ne tey dañ fiy ñëw. indi leneen sax lu dul commissariat de police mais war nañ mën a jiital waxtaan war nañ mën a yëgal ñi fi nekk ñu xool naka la ñuy trouver terrain d'entente waaye nag kur bu ñëw rek court que court rek toog commissaire di woo nit ñi mel ni dañoo def dara pour wax ne dañoo ñëw pour loger fii dal suñu ko comme ça loolu lañ ne loolu duñ ko nangu am fu ñu jëm ñàkk fu ñu jëm xooluñ sax fu ñu jëm dañ fa dul génn.